أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم قلبت كلي لكريم وبخا توبيخ إكرام فقلت بخبخا قلبت كلي لكريم وبخا توبيخ إكرام وقلت بخبخا لك خطابي شاكرا مؤرخا أي عام زيني شكرك المؤرخا محوت عني الريا والبزخا يا قاهرا يرود من تبزخا أمتني حتى دخلت البرزخا فليهب عن كل سوء برزخا يا من يلين كل طود شمخا دكا ليقهر كل جان بزمخا عني يكف كل باغ جفخا بسيف من لم يطعك أفخا بسيف من قد خلدت تأوخا لك ومن قد خالفوك دوخا آويتني لك به فشيخا بجاهي يا خير هاد شيخا اقهر به لي كل من تبلخا وليهب مخجل سيل جلخا بجاهه لي عداية دخدخا يا من قبضت كل من تدخدخا كفيتني غيهب ما تجخجخا من الليالي فشكرت بجخا محوت عني الأذى والوسخا فبيبشر كل هاد رسخا رضيت عنك فلتدم لي الرخا وليهب كوني فتى مسرخا بعت الذي سلخته فانسلخا لوجهه الكريم رذل الأصلخا بتت بيع سلع لم يفسخا عقد لها وأبدا لن يفسخا يا مغنيا إلي ساخ دردخا هب لي فراخي كل من تبزخا لي كنت في البحر فسرت شندخا عند العدا فلي وجه شندخا وجه إلي ما أسير مكفخا به ورد لي كل داه خنفخا لي سخرا مثلسا خد أخمخا بأنفه مستدرجا وشمخا إليه وجه في الجيوش فردخا ورأس كل بانتقام كردخا إليه وجه في الجيوش فردخا ورأس كل بانتقام كردخا دعاء مظلوم غريب صرخا اسمع وصيره فتى مسرخا عذب عذابا دائما خد طيخا من دينهم دين غدا مطيخا أجب بمن ما زال ليس مفنخا دعاء مظلوم خديم فنخا آتيك آته دواما وفخخا أعداءه يا خير عدل فقخا كون لمن سيف الجهاد امتسخا خير صلاة بسلام رسخا محمد من خلت فيه بخبخا والآل والصحب وكل وبخا كون لمن سيف الجهاد امتسخا خير صلاة بسلام رسخا محمد من خلت فيه بخبخا والآل والصحب وكل وبخا سبحان ربك رب العزة عما سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هدي الشيخ الخديم بخبخا لا nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa way te tëgg ko ci xuruuf yi qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum li waraloon ma firi woon ko ji wolofal ko mooy ni dafa am mbokk mu ñu naan Omar Sall bi muy wax ci Cheikh Ahmad Tidiane dafa ne Jawharatul Kamal ab pacte la boo xam ni pacte la diggante seytaane ak Cheikh Ahmad Tidiane ñoo ko signé woon mu waxaale ci it ni naka noonu it baxaa am nag ay xale yi fii jàng si am ñu ma ko laaj ma ne leen baxaa sore na loolu lool xam naa ne nag ku dégg tur wi mu xaw a ñàng ci koo xam ne xamul lu muy tekki ci arab daanaka da nga koy lay dal ci sa xel rek mooy bax googu mu ca wax nga yaakaar lu tàng jër la te fekk ay ñaan la rek ñaan yoo xam ni aadiyan ñaan yoo xam ni dëgg du lenn loo xam ni diis na ci wala mu garaaw ci looloo taxoon ma jógoon doon ko sarxu doon ko wolofal njëkk naa ko nag sarxu ci arab waaye ma dellu waxoon ko firi ko ci wolof
prix moomu it dëgg-dëgg dama ci amuk jafe-jafe tuuti ci moment ya ma koy firi ndax jafe-jafe gi mooy xasida gi ni mu gàtte waaye fekk naa ci lu toll ci fanweeri kalima ak benn yoo xam ni teewluwuma xaw ma woon lu muy firi ba dama dellu ci maajim lugawiya yi pour mën koo génne te li ëpp ci lu bari ci maajim yi nga xam ni ñoo siiw tamit fekkuma ko ci waaw dama mujj dem ci maajim yu njëkk ya bu demee ni al ayn bu xalil ak yu demee ni al jamhara bu ibnu durayd ak bu demee ni taajul bu demee ni mujamu maqayis luga bu ibnu faris ak yu demee ni sihaax bu jawhari ak at tahzib bu azhari ci yooya laa mujjee fekk yenn yi te du yëpp sax nag laa fa mujj fekk waaw yii dama koy fekk ci bii yeneen yi ma fekk ci bële mu doon lu yéeme lool te yëpp doon ay baatu arab it nag yoo xam ni te waxuñu ko it ngir puukare wala dara waaye néew na may liiru téere di ci fekk ay baat yoo xam ni du xamuma ko waaye bii ak li muy gàtt yëpp fekk naa ci fanweeri kalima ak benn yoo xam ni dëgg-dëgg xaw ma woon li muy tekki sëñ bi tënkee sëñ bi mi ngi ko tënkee ci qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum kon moo nekk noonu moo ne xallabtu kulli mooy ni wëlbati naa sama lépp li karimin ñeel aji tedd ji wabbaxaa da nga xam ni jàjje na tawbiixa ikraamin jaajjeg teral jaajjug teral ndax nit da nga jàjj mën na am te fekk ngay jàjj jubluwuloo ci ihaana ko da nga koo da nga cee jubloo teral ko ala sabilil misaal suñ borom jàjj na yonent bi ci ay mbir waaye jàjjug teral la deme ni abasa wa tawalla an jaahul ama ak yu mel noonu ma kaana li rasulin an yakuna lahu asra xatta yusxina fi l ardi waaye loolu yëpp fa mu mujjee teeri rek mooy afa allahu anka lima adinta lahum jéggale lu dëkk ngay jàjje loolu yëpp teraanga rek la wa qultu ma wax ni bax-baxa mooy eskay la nga ne bax-baxaa lii kay yéeme waay baat bi baxin la mooy cosaan la la yonent saa sallam waxoon Ousmane rek ne ko baxin rabixati tijaara wax koy ma darra Ousmane ma amila baada al yawm ne ko lakka ñeel na la xitaab yi sama xaatabante shaakiran ma doon ku la aji di sant mu arrixa mu doon xaatabante goo xam ni guma taarixale la am nañu commencé it mu arraxaa mu doon xaatabante goo xam ne guñu taarixale la xaatabante ci wolof xaatabante mooy waxante waaw discussion ki ngay jàkkaar lool ngay wax muy wax ay aama zeyni shukraka mi ngi ko tënk ci aamu zeyni shukraka mooy ci atum sama taar mooy sant la sama taar mooy sant la al mu arraxaa ga di guñu taarixale ab abrégé la boo xam ne da koo taarixale ay xuruuf kon boo jëlee zeyni shukraka mooy tolloog atub junne ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñaar mu ne ko ma xawta an nii far nga wëlis man arriyaa ngistal wal basaxaa akuk puukarewu wala akuk ndamu yaa qaahiran yow mi aji noote yaruudu man dana yow mi aji noote janga xam ni dana tàggat ka nga xam ni tabazaxaa rëy-rëylu na amattanii faat nga ma yow sama boroom xataa daxaltul barzaxaa ba ma dugg barzaq faliyahab kon may ma te defal ma an kulli suu in walis lépp lu ñaaw barzaxaa ay kiiraay nga barzax jële ak jiidu benn yaa man yow ka nga xam ni yuliinu yow ma nga xam ni yaay nooyal kulla tawdin bépp doj sama xaagu kawe na dakkan ba mu mokk rumbax li yaqhar kon nootal ma kulla jaanin bépp defkatu njombe basma xaa bu rëy-rëylu na anni yakuffa fegalal wëlis man kulla baaxin bépp aji bew jafaxaa gu fettéerlu na bi say fi man ci jaasi ka nga xam ni man lam yuti aka képp ku toppul say ndigal te kooku mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam ci jaasi ka nga xam ni man lam yuti aka képp ku toppul say ndigal afaxaa
mu dóor ko jaasi ci nàmpatalam képp ku topp say ndigal dóor na ko jaasi ci nàmpatalam nàmpatal mooy la arab di wax al yaafuux nag mooy nàmpatal te xale yi muy nekk ci bopp xale yi nooy lool ci xale yi bu ñu dëgëragul arab dina wax afaxahu yaani darabahu fi ala yaafuuxihi afaxa bi say fi man ci jaasi ka nga xam ni kat xallada saxal na dàq at taawuxaa ak jébbalu wala ak jublu gu sell laka ñeel la waman waman képp koo xam ne it xat xaalafuuka wuute naag sa ndigal wuute nañoo ki yow daw waxaa toroxal na leen ne ko aawaytanii laka fattal nga ma sa bopp mooy fat nga ma boole ma ci yow bihi ngir moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa sayyaxaa mu seexal ma bijaahihi ci darajaam moom yonent bi yaa xayra haadin yow mii gën ji aji gindee sayyaxaa gu seexale na iqhar bihi lii notal ma ngir moom yonent bi kulla man képp koo xam ni taballaxaa rëy-rëylu na wali yahab ta nga may ma mux ji la saylin ay may yu bari bay rusloo mbënd jalaxaa yu fees na dell bijaahihi ci darajaam liya idaaya dax dixaa joggil ma te toroxalal ma samay noon yaa man yow ka nga xam ni xabat te ngëpp nga kulla man képp koo xam ni te dax-daxaa ngëbu na kafaytanii fegal nga ma xëy xabama ñuulaayu la nga xam ni te jax-jaxaa lëndëm na kukk lëndëm na kiris minal layaali ci guddi yi fa sakartu ma sant la bajaxaa bay sàllar ñi ko sant bay fecc moom lañ naan sakartu bajaxaa ma sant la bay sàllar ñi ko ma xawta an nii far nga ca man al ada ay lor wal wasaxaa ak i gàkk-gàkk fa biya bashir kon na nga bégale ci man kulla haadin bépp aji gindee rasaxaa gunda góom sax na ci xam-xam akuk yiw raditu anka gërëm naa la lool faltu dim li yar raxaa na nga ma saxalal ak nëtëx akuk jàppandal wali yahab te nga may ma kaw nii fatan ma nekk cam musarraxaa guddi gu ñu xettali bi atulladi jaay naa la nga xam ni salaxtuhu salaxtuhu génne naa ko ci sama bopp fan salaxaa ba mu rocciku ba jeex tàkk li wajhikal karimi ngir sa jëmm ju tedd ji rud lii tàggatal ma kon al aslaxaa aji gën ja texe aji gën a texe ja ba tattu bay asilain dagg naa njaayum marchandise dagg naa njaayum marchandise ma lam yu saxaa aqdun lahaa gu kenn firiwul ak fasam wa abadan ba faw lan yuf saxaa deesu ko fireeti yaa muxniyan yow aji woomal janga xam ni ilayya saaqa wommatal na ma dar di xaa ak may gu màgg lool hëbliya firaaqi may ma tàqalikoog kulla man képp koo xam ni tabaddaxaa gis na boppam lii kunta fil bahri nekkaloon nga ma ca géej ga fa sirtu ba tax ma mujj sunduxaa dib fasu naaru góor wu ponkal tagaaw indal ida fanoon ya faliya wajjih kon jubalal ci man sunduxaa faliya wajjih kon jubalal ci man sunduxaa ay berndeel sundux gee jëkk mi ngi tekki fasu naaru góor wu ponkal tagaaw sundux gii mi ngi tekki berndeel wajjih ilayya jubalal ci man maa loo xam ni asiiru danaa ca mujjee mig faxaa di ku dëgër ta am kàttan bihi ngir yonent bi warud lii te nga tàggatal ma kulla daahin bépp musiba walaw njombe xan faxaa gutar na lool ta mitti lii sa xiran tàggatal ma musallisan aji ñetteel ja te mooy nasraan ba nasraan bay dox naan yàlla ñett la qad aqmaxaa bi an fihi moom day da rëy rëylu na
ca bakken ba yëkkati bakkenam mustadraja doon ku ñuy jay te di ko yeeru mustadraj mooy ku ñu jay te di ko yeeru sa nastadrijuhum min haythu la yaalamuun wa shamaxaa ba tax mu yëkkati boppam ilayhi wajjih na nga jubal ca moom nasraan ba fil juyuusi ci lëlu gawar ya fardaxaa lël gu rëy te yaatu lool wa rasa kullin bopp kenn ku ne ci ñoom bintiqaamika ci sa mbugal irdaxaa na nga ko ca tojat duaa mazlumin lii ñaanu ku ñu tooñ la garibin gu tumuranke saraxaa gu yuuxu na isma kon na nga ko dégg wa sayirhu te nga mujjeel ko fatan mu doon as cam musarraxaa gadi ku ñu xettali azib mbugalal adaban daiman mbugal gu sax dàkk xat tayyaxaa gu jànnaxeloona man diinuhum ña nga xam ni seen diine la joo xam ni xadaa mujj na mu tayyaxaa doon lu bon lool ajib bi man nangul ñaan ci darajay ka nga xam ni maazaala mustadeñ laysan dib gayndeg sibi min faxaa guy tojkatu bopp ya duaa mazlumin ñaanu ku ñu tooñ xadimin di liggéeykatu sab yonent fu ni xaa gu néewal nañ ko doole aatiika danaa la dikkal aatiihi danaa ko dikkal moom yonent bi dawaa man ba faw ci lu sax waf xaxaa te nga toj bopp aadaahu noonam ya yaa xayra adlin yow mi nga xam ni yaay gën ji aji maandu fa xaxaa gu toj na bopp noon ya kawwin li man sàkkalal ka nga xam ni sayfal ida jaasi xare imtasaxaa bocc na ko xayra salaatin gën ji julli bi salaamin gu ànd ak mucc ak musal rasaxaa gu sax na muhammadin moom muhammad man qultu fiihi moom mi nga xam ni waxoon naa ca moom ni bax baxaa est-ce que lii ko yémewaay wal aali ak ñoñam wa saxbi ak i sahabaam wa kulli sama lépp wabbi xaa na nga ko jàjj sama lépp waaw lii daal mooy lii dañu gis ca gannaaw ba ñu gëstoo baat yeeg bu nekk ba muy tekki ama ñu yaakaar ni it lii mooy magza xasida gi ay ñaan la ak i istiaadaat yoo xam ni def na ko jubal ko ci ak rëbb yoo xam ne def na ko jubal ko ci ñi nga xam ne ñooy noonu lislaam yi lii rek da waaye lii moom gisuma ci genn patt loo xam ne loo xaw a niroog patt goo xam ne digganteem ak kenn la yàlla lay waxal di tawassula ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek dafa nekk ci kon liggéey bu màgg boobu Serigne Abdoul Ahad Sané moo ko doon